dana gën a yaatu de ndam li. gars yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina waa Touba maa ngi leen di ziar nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina waa Touba maa ngi leen di ziar di leen bëggee di leen jukkal di leen jaajëfal man loolu laa leen di wax yéen ñëpp mention spéciale maa ngi sant ñëpp bàyyiguñu kenn di jaajëfal président Ousmane Sonko di ko félicité di ko wax nag na dallu bu baax a baax a baax a baax réew mi moom lañ bëgg bitim réew moom la ñu bëgg lii dafa yàgga am te ñi dof yi fi nekk seen bopp yi am kopp ne ci xamuñu kuy président Ousmane Sonko ñun ñi yàlla dimbali ñoo xam président Ousmane Sonko nag ñi ngi koy sante yàlla bu baax a baax a baax a baax di feddali suñu cofeer ak suñu kóolteeg suñu njàppale ci moom loolu na ko xam bu baax a baax ñun waa Touba nag yàlla dañoo dimbali ba ñu xam nit ku baax képp koo gis ñu ba ko fee rek day nit ku bon ñun waa Touba moom képp ku nu jublu rek nit ku baax nga gisoo Macky Sall Touba mosuñu koo jublu ndax day nit ku bon kon nag Touba ñoom dofuñu benn gunóor yi génnoon fii di fenal Omar Diagne nangam nii waaw murid yi nii ñooñu ay dof lan ay rambaaj lan ay saytaane lañu waa Touba xam nañ li ñu bëgg xam nañ li ñu bañ ñoom ba sëñ Touba ba sëriñ bi ñëwee ban xamee sëñ Touba ba léegi dañ na ko kattiw yëmale wuñ koog dara sëñ Touba fa mu nekk ab opposant ko politicien mënu faa egg ci xolu doomu aadama kon nag Modou Dieng mii nga xam ne daa war dëkk bi fenal Sonko fanal Jomaay fenal murid yëpp mi ngi nii kenn wateelu ko moom Modou Dieng dégg naa mooy fen nag naan sama ñaar fukki at ak juróom-ñett day fen musta am ñaar fukki at ak juróom-ñett kër yi ngeen nekk maa ko moom day fen waxul dëgg na ko ñëpp bàyyi xel beneen bi ci topp mooy fii manipulation mënatu fee am sénégalais yi dañoo yeewu yéen da ngeen yaakaar ne yéen ñi toog ci télé yeeg rajo yi la sénégalais yi diglu yéen fi ngeen jàngee la sénégalais yi jàngee fi ngeen roote la ñuy roote fi ngeen taxane lañ taxane def leen ndànk ñu suñu wóom yi léegi moom suñu xel li ma wut noonu léegi sénégalais yi jox nañ leen leçon bu bees na leen yéen du dara ñun sénégalais lam daa yu ñooy dara ñun suñu bëgg-bëgg nit du karawaat toog ci télé di ñu wax ki ñuy wateel ñun déedéet ñun ñoo xam ki ñu bëgg suñu xol te bu wax lu wax ji bari ni sénégalais yi def kontaan naa ci de lu leen jox lekk leen waaye Sonko mooy wax ji de Sonkoy waa ji de maa ngi dégg nag kenn ku ne ñaan ñi diw di kenn du ci dara lépp Sonko la bépp responsable buñ ci ajal wax ngay góoxi la lay xaar aji mbagg di tiitaru da ngay nax sa bopp bu doon Ousmane Sonko dañ lay dóor ba diri la xool leen leader yeeg responsable yi nga xam ay milliardaire la ñàkk ànd ak Sonko tax ñu ñàkk kon nag ñun Pastef ñëpp na leen rasuwaat ci ginnaaw président Ousmane Sonko mooy doole ji loolu laa am ci lu may wax de di wax président Ousmane Sonko nag dégg naa Aliou Tine la xawma Aliou Pouy rambaaj bu nganda ngi noonu saytaane bu nganda ngi noonu dégg naa maa Ousmane Sonko ne dem assemblée nationale bum la xamal looy def mësulaa bëgg te du la mës a bëgg te na la leer ne pion yi nga xam ne dañuy yónnee pour yàqal la moom la ñuy yónni yàqkat yëpp Aliou Tine la ñuy yónni ak ñi mel ne Aliou tey ay Yirim Seck ak Jambal Diagne dégg naa ko muy duul barki dem mu naan Ousmane Sonko yónnee nañu ba tàyyi pour waxtaan ak man bëgguma day kàcci sénégalais yeewu nañ jug leen seen fen yi lii leen dal lépp lii leen ko yóbbi di ngeen dul wax sénégalais yi dëgg moo tax sénégalais yi ba leen fi président Ousmane Sonko mi wax sénégalais yi dëgg sénégalais yi bëgg nañ ko jug leen ci yi ngeen nekk seen politique bu yàgg bii xewi na maa ngi nii di quitté Touba nag maa ngi ñaan bépp murit képp ku yeewoo Touba ëllëg yàlla na nga dajeeg sëñ Touba parce que yéen xam ngeen li ngeen bëgg xam ngeen li ngeen bañ barke Seexul Xadim jaajëf waa Touba jërëjëf Sénégal gépp mën nañ ko wax man nag man Touba laa dëkk lu dëgg kon jaa ngeen jëf président Ousmane Sonko daal man li ma lay ñaan xam nga ko li ngay def bul diglu Aliou Tine bul diggal Cheikh Tine bul diglu kenn ñooñu ay rambaaj lan booy diglu na nga diglu patriote yi nga xam ne lépp boo nee weex nu na tard boo nee woon nu na koŋ rambaaj yi toog ci plateau yëpp ku sanawle nekku ci kenn ku la ci yéene jàmm nekku ci gis naa fenkat yëpp naan waaw mës sa gañee loolu da ngeen koy wax seen waa kër yéen ñaa Ousmane Sonko mës sa gañee dañ koy toog wax seen waa kër waaye jomaay du wax loolu baat la mi jaas mi goree dee tax waaye du wax loolu waaw focus rek dana gën a yaatu de ndam li barke Serigne Saliou Mbacke gis naa kenn ko naan diw félicité na diw félicité na Ousmane Sonko félicité na diw félicité na Ousmane Sonko moom ku ko félicité wut sa affaire la ñun sénégalais yi félicité nañ ko ñun sénégalais yi félicité nañ Ousmane Sonko te xamal nañ àddina bépp nañu Ousmane Sonko moo ñu saf ñun képp koo xam ne nag bëgg ngaa xeewi continuer de xeewi continuer toog ci plateau yi di duural Ousmane Sonko ak di sosal Ousmane Sonko as gor balaa matus góor dëgg ami noonu
Sénégal wan nañ leen leçon bu bees tàq yéen politiciens yi xamal nañ leen nii ngeen di politique yi xeewi na ba ci Yérim Seck sax toog na wax ko nee na politique bu njëkk ba fi amoon jeex na Pastef dafa indi lu bees chronique yu njëkk yaat na la leer na yow Yérim Seck xeewi na chronique yu njëkk ya toog di analyser yoo xëy ni tegoo ko fenn fii rek nga ko teg sa bakkan xamal na yow it xeewi waale nga encore xëy di bind sa journal lu la neex te dara du ca dëgg ndax danga cay leble bor loolu xewi na xamaale loolu tamit encore loolu it xewi na xamaale ko beneen bi ci topp mooy président Ousmane Sonko damaa bëgg ngeen xam ne sénégalais international la président Ousmane Sonko juddoo ci réew mi yoroo ci réew mi màgge ci réew mi jànge ci réew mi waa réew mi jox ko cër bu mat sëkk képp ku respecté Sénégal di nga respecté président Ousmane Sonko ku respecté président Ousmane Sonko mënoo respecté Sénégal ndax xam ngeen ne yéen depuis président Ousmane Sonko amee ci langue politique yi ba léegi xam ngeen ne la ngeen daan gis gisatu leen ko pourquoi ça ngeen di continuer di attaqué Ousmane Sonko moo taxit ci xultu rek ngeen di dëkk ak ñaxtu rek ñàkk ànd ak Ousmane Sonko moom mooy fekk néeg bu gàcce dëkk nga ne ko maa ngi yoway dëkk waaw ci gàcce ngay xëy ci ngay gont démb ba léegi kenn xamul lu ngeen di wax da ngeen a toog rus ba xamu leen lu ngeen di wax kenn mënu cee wax yéen a ko yóbbee seen bopp xam ngeen ne bu ngeen ne woon ku leen joxoon 1 milliard ci campagne yi leer na leen ne opposant yii ñii sax duñu opposant noonu yu kagulu yii mënuñoo gañ fu ñu koy jaar campagne yoo mitino bala maa dee ñu toog ci plateau wër nañ Sénégal fan ngeen jaar ci Sénégal benn dëkk da leen a gis fenn ñeen na fi génn dëkk bu ngeen xeex ak ñoom yéen mën ngeen dëkk bu ngeen dem war a waxtaan ak ñoom convaincre leen da ngeen di xeex ak ñooña ñooñu nu leen di wateele ah la ma waxoon ci vidéo bu njëkk ba laay waxaat président Ousmane Sonko du gàgganti ko ci plateau du gàgganti ko ci opposant am noonu sax bu ngeen di opposant bu ngeen di opposant garawul du gàgganti ko ci noonu Aliou Tine sam noonu la Madiambal Diagne noonu la Yérim Seck noonu la Aïssatou Diop Fall noonu la moo xurda bu seenam surtout xurda ba mboobee paa yu màggat yu bilaas yoo xam ne dee doo nga leen dese ay mag jëmm ñu toog di kàcc yoo xam ne leer na leen dañuy kàcc xam nga ne mag mu am juróom-ñaar fukki at jëm juróom-ñetti fukki at nga taxa ne Ousmane Sonko bu gañee bu ñàkkul nañ ma tuddee Adji Sarr loolu xam nga ne dara gënu koo ñaaw ci àddina looy xoolee say doom waaye rus leen yàlla paa bu toll na yow toog di kàcc ba xam ne yow da ngay kàcc loolu dara rafet gënu koo ñaaw te nga ne encore boo xëyee da nga waxaat ak sénégalais yi yow da ngaa yaakaar ne ko nag ñuy kàcc suba nga kàccaat ñu ginnaaw suba nga kàccaat ñu ñu ko ne di la déglu ngay wax ñu lay déglu am ñun amuñu xel changé leen seen jikko ji ngeen nekke président Ousmane Sonko dina leen di ngeen dee ba jeex te du ko yëg parce que saa yu xëyee di gën a belli di gën a bég Sénégalais yi di ko gën a safoo yéen nag ngeen gën di ñaaw di gën a ñuul di continuer rek sosal di ko kàccaat rek seen xol yi gën di diddim rek muñ leen kii yàllaa ko fi teg yàllaa ko melal nii mu ko melal yàlla nag dana fal nit njiit lu baax dina fal njiit lu bon tey jii nag yàlla dañoo dimbali ñu am njiit lu baax ngeen ne da ngeen ñu ko yàqal jërëjëf sénégalais yi seen noos gii ci président Ousmane Sonko Pastef bu leen ko benn naafiq yàqal nan leen noos ci Ousmane Sonko ba 2059 waaw 2059 2060 nan leen noos ci président Ousmane Sonko ba 2060 nanga waaw noos leen ci président Ousmane Sonko barke Serigne Salim Mbacke gis naa kenn ko naan diw félicité na diw félicité